لا إله إلا الله الله لا إله تيجوك الماي لا إله إلا الله الله لا إله جوك البايا وور لا إله إلا الله الله لا إله جوك البايا وور لا إله إلا الله لا إله أنا ندور بباي لا إله إلا الله لا إله إلا الله. salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan chaîne bi nga xam ne mooy Barham Yéene TV ñu ngi leen di nuyu di leen wàccee seen wàccuwaay di kontaan ci suivre bi nga xamante ne yéen a ngi koy suivre chaîne bi nga xam ne mooy Barham Yéene TV waaye duñu nuyoo te demuñu fi nga xamante ne moom mooy Médinatul Mawlana Cheikh Ibrahim ziar ki nga xamante ne moo fi teewal njaboot gi yëpp muy kan muy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass mi nga xamante ne mooy xalifa bi jamono ji jiite njaboot gi waaye jiite mboolem taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci li nga xam ne mooy njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buñ jugee ci moom dañuy dem ci ki nga xamante ne moom la yàlla dénk jumaa ji muy kan muy Cheikh Tidiane Aliou Cissé ñëpp xam ko ci imam Cheikh moom it ñu ngi koy ziar di ko ñaanal wér di ko ñaanal kattan di ko wax ne ko yàlla na ko yàlla yëkkati ba mu delluwaat ci sagoom mën a yeggale li nga xam ne moom mooy mission waaye damay jàll rek ci wet gi nuyu ki nga xam ne mooy rakkam ci sës ci moom rek te rek ko muy kan muy Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé mi nga xamante ne en même temps mu ngi jiite jumaa ji waaye en même temps moo yor kaddu Médina Mawlana Cheikh Ibrahim di liggéey bu am solo di wax yu am solo di wax yoo xam ne képp ku ko dégg doo taf sa nopp waaye képp ku ko dégg di ngay bànneexu ci wax yooyu muy kan muy Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé waaye dañuy jóge foofu ñëw fi nga xam ne mooy Dakar nag buñ fi ñëwee ñëpp xam nañ ni Cheikh Mouhamadul Lamine Ibrahima Niass ñëpp xam ko ci Baba Lamine moo fi teewal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye moo fi teewal mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Dakar di fi wuyoo moom nag ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér may ko tawféex yàlla delloo ko wérgu yaramam ba mission bi nga xamante ne moom la ko waajuram joxoon mu mën ko yeggale waaye dañuy dugg ci buntu boobu rek di nuyu mboolem muqaddam yi nga xamante ne ñu ngi yeewoo Dakar rek ñu ngi leen di nuyu. Barham Yéene TV mi ngi leen di nuyu di leen jox loxo di leen wax ne liggéey bi ñu ngi leen ci yaatal yéen ñëpp di leen ci xaar incha allahu rabbi képp koo xam ne rek bëgg nga ñu yaatal sa événement boo ñëwee incha allahu rabbi ñu defaral la ko waaye nag tey dama am gan gu mag nag bés bu mag ndax moom moo ñu wan nañu gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim teraanga bim ñu defaral yëpp benn mbir rek lañ ko deseel mooy lan mooy delloo ko njukkal. kooku nag su ma ko waxee seen xel dina am ci kum dem waaye damay leen di bàyyi moom mu présenté boppam ñu jox ko kàddu gu mu nuyoo sëriñ bi ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi Moustapha di salmal ci moom di sant Cheikh Ahmad Tidiane Bahrul Anwaari xatmul awliya góor googu nga xam ne moo waxoon nana rajuluha min qaafin ila qaaf ñu ngi njukkal daj dëpp gi lépp ñëpp fajkati aajo yi farkati bakkaar yi bàyyi daam ak asak ñi ngeen xam waaye Omar Malla Thiam Barham Yéene TV ñu ngi leen di nuyu bokki auditeurs yi di leen dalal fii ci Kossy Dakar alhamdulillah jërëjëf sëriñ bi kaddu yi boo leen ko déggee xam ne kaddu yoo leen miin la ndax programme boo leen dem di ngeen dégg bu Baye Diouf addoo rek li muy njëkk a wax mooy ñi ngi nuyu di delloo njukkal ki nga xamante ne mooy baayu asak daam kàddu yooyu daf ma neex trop mu nekk loo xam ne bu waxee nag ba ne mooy waayu Malla Thiam nag suñu xol dafay gën a sedd ku tudd Malla nag tudd ko sori ci yow tudd koo xamante ne fi ngeen jaar wax nga ko waxaat ko waaye dañuy wax ne bu répétition est pédagogique donc ci buntu boobu rek la ñuy dugg pour nga mën ñoo mosal tuuti ci sa relation ak góor googu tuuti rek ñu mën ci saafan dugg nag pour xam dëgg li tax ngay war a delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. alhamdulilah maam Malla moom wax ci ay mbiram duñ ci doyal duñ ci tayal ndax moom mooy ki nga xam ne mooy suñu buntu ci Mawlana Cheikh Ibrahim moo ñu nandal moo ñu jox ci kaasi Kossy mooy jëmm ji nga xam ne tamit dafa seddu lu yàgg Maam Alaaji Abdoulaye ci jamonoom gërëm na ko ñaanal na ko Mawlana Cheikh Ibrahima oote faydu bi mu am juróom benn weer moom mu ñëw uyu si bàyyi
ànd ak moom Baye di sëñ ci Medina mu di la wax melokaan yi ak na Baye daan doxalee wax la lim fekkee yëpp ci faydu bi Baye génn àddina 1975 bàyyi ko fi muy dund ci àllu pay bi ba 95 10 septembre mu door a génn àddina kon mun nañoo wax ne moom ci ñi njëkk a taxaw faydu bi ci la bokk waaye man nag damay wax ne man moo ma nandal ci faydu bi te it aussi man may caatam moo ñu tarbiya boo xam ne nii aussi togg gu ñor la ñu togg waaw xamal ñu yàlla dégg xamal ñu it ne Baye moo jara bëgg Baye moo jara gëm Baye moo jara àndal ñu ni tamit ñu futteeku rek di béy suñu waar ci tool bi rek waaw engagé wu boo xaalab njukkal Baye roofuñu ñu dal di gis te nag loolu rek a des ñu di ci oo àddina bi yëpp te maam la damay wax ne bu fekkee woon jamono njukkal Baye gi dana ci sonn lool parce que njukkal Baye gi ay Baye ak Maam Ibra Fall ay Serigne Ali nag ay Maam Ibra Fall ak Baye Ma Abdou Niang ñoom danañ xam ne loolu rek a des njukkal seen waa ji ndax seen waa ji jëf na liñ fi war a jëf yëpp waaw su fekkee lu ñu war a wax na ko su fekkee lu ñu war a feeñal na ko li des nag mooy njukkal ko njukkal googu nag ñun engagé wu nañ ci rek li des ci suñ dund gi yëpp te képp koo xam ne ni yar nañ ko wala muy suñu àndandoo ci yàlla it dama leen wax ne suñu xew yi yëpp nañ njukkal Baye waaw suñ xew yi yëpp nañ njukkal Baye macha allah ñu ngi ñaan yàlla yóbbuñu ci ak jàmm ak salaam ñaan ñu egg ci daal ak jàmm. macha allah sëriñ bi li nga wax am na solo trop. fi nga taxaw ne dara desu fi lu dul njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim dëgg loolu moo war a nekk sunu desital dund yi. ndax Baye comme ni nga ko waxee fépp fu mu war a dem samp fa diine samp na ko fa. fépp fu mu war a dem samp fa lii di tarixa tijaan samp na ko fa. liggéey na ba génn àdduna amul kenn ku ko mës a yab. fépp fu mu dem moom la ñuy laaj muy tontu waaye moom du laaj wax na ko. nee na Cheikh Tidiane am na taalibeem boo xamante ne fépp foo xamante ne daf fay dem rek moom la ñuy laaj moom muy tontu. waaye moom taalibe boobu am na sëriñam boo xamante ne. fépp fu mu demaan moom moo daan laaj ñu koy jox. nga xam ni kon moom mi ngi lay wan ne la moom wàccoo naak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay toppee fam. waaye ba tey rek ci njukkal Baye boobu noonu. nga ñëw fii ci géejawaay. ndax mën nañ jàpp ni géejawaay mooy dëkk bi nga xam ne moom foofu la mbiri sosoo wala am na beneen bërëb boo ko daan defee avant nga ñëw géejawaay. waaw géejawaay mun naa wax ne suma carrière faydu. macha allah. mun naa wax ne li ci ëpp fii la. waaw te njukkal Baye gii nga xam ne moom la ñuy taxawal at mu jot fii lañ ko njëkk a taxawalee. te yàlla dogal na it ba muy am ak léegi. fii ci géejuwaay fi lay amee. waaw géejuwaay daal mooy siège bi nga xam ne. fii lañ njëkk a njukkalee Baye. waa géejuwaay it nag manko ñoom ñëpp ànd lañu ci. murit yi eeg xaadir yeeg laayeen yeeg ñëpp daal dañuy ànd ak ñun ci bés boobu. waaw moom géejuwaay fii lañ njëkk a njukkalee Baye. am na ñaari at nag defee naa ko fële suñ dëkk Sokone. essayé naa ko foofa def naa ko fa ñaari at. waaye dama dem ba ci biir ma gis ne comme moyens yi amul doole ji bëriwul ma ne naa ko tegandi rek. heure bu ma demee ba mu jàppandi pour ma mun koo def rek. ñu yaatal ko foofu. programme nañ nag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci faydu bi ñuy yëngu kenn ku ci nekk. sa zone ba nga dëkk dañ programmer pour organiser fa njukkal Baye boo xam ne at mu jot loolu dana am waaw dañ ko bëgg a yaatal te it nag kattan bi ak doole ji amagut waaye li ma programmer mooy njukkal Baye yóbbu ko fu nekk ci àddina bi waaw fu nekk rek ñu samp fa tant man dama leen di wax ne suñ takk ak suñ dëj ak suñ génteeg lépp njukkal Baye lañ koy wooyee waaw loolu moom incha allah ci la ñuy jeexal dund gi ngeen ñaanal ñu yàlla kattanal ñu rek buñ mun a egg foofu daal incha allah waaw géejawaay daal fi lañ ko tàmbalee
waaw fi lañ ko tàmbalee boobu daaw bi fi lañ ko defee bu ren bi it incha allah fa lañ koy defee. macha allah waaw ñu ngi ci woo àddina bi yëpp nag. kon daal géejawaay daal. jàpp nañ ni moo am teraanga boobu noonu nga xam ne. teraanga du ko féetee kaw. ndax li may wax rek. taalibe lim dese ak sëriñam. du dara lu dul delloo ko njukkal. gannaaw ba ko sëriñ bi defalee lim ko war a defal yëpp. jaarale ko fi nga xamante ne fa la ko war a jaarale yëpp. ba tey mu nekk un quelqu'un ba tey mu nekk koo xamante ne. sang lay doon comme Baye moo ñu ko waxoon. te lépp lu ñu Baye wax dëgg la. képp ku ma liggéeyal dinaa la def ngay sang. dinaa la def ngay borom xam-xam. dinaa la def ngay borom alal. moo tax mbëbët yooyu ngay wax noonu. gëm naa ni te am naa ci yaqin ne incha allah yàlla dana ko matal. ndax ci li nga nekk ba nga cay door. métti woon na. waaw ba nga ciy door wéetoon nga ci. waaye tey boo gestoo gis ni Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi sa wet. Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi lay accompagner. kon ambition yooyu nga am. pour yéegal li nga xamante ne mooy Njukkal Baay tasaare ko ci àdduna bi yëpp. pour wan mboolem taalibe yi ne leen lenn rek a fi des mooy lan mooy delloo njukkal ki nga xam ne mooy daj dëpp gi. mu nekk nag loo xam ne incha allah rabi man am naa ci yaakaar ne dana ko mottali. waaye ba tey rek géejawaay bi nga xamante ne mooy dalal Njukkal Baay bi. yan njànkoonteeg problème wala maanaam jafe-jafe yoo xam ne di nga ko doon am ci booy samp li nga xam ne mooy programme bi parce que programme bi ñëpp xam nañu programme bu rëy la. waaw maanaam problème xam nga naka jekk ba àddina sosoog léegi képp kuy samp lu baax rek. ala kulli alin dana am lu dend ak moom loo xam ne ni dafay indi ay jafe-jafe ay gàllankoor maanaam. dëgg bu jógee rek. di dem am na fen woo xam ne day niroog dëgg. mooy leroog moom. waaye mais fen woowu nag mooy dëggal dëgg. waaw dégg nga tôt ou tard nag fen woowu lu mu bëri kattanit boo jëm ca kaw. dëgg googu dana ko mëdd. waaw ndax dëgg moom dafay mel ni benn dallu diiwaan buñ jël tëmbal ko ci géej gi. waaw tôt ou tard rek buñ ko bësee boom nuurit buñ ko bàyyee day feeñ ci kaw. waaw moom jafe-jafe yi bari woon na fi lool jafe-jafe faydu moom fii ci géejawaay Seexu Tijaan waaw ndeysaan waaw lu mburu daj ci taal waaw faydu géejawaay fii naaw géwélu baay bi daj na ko fi waaw wallaahi ndeysaan waaye nag heure bu nekk rek Cheikh Ibrahim suñ xoolee ci moom rek moo ñuy encouragé waaw te it nag dafa am suñ benn baay Cheikh Ibrahima Diouf borom tëgg Xusaas dafa nekk jëmm joo xam ne ni ay wéyam ñun dañ cee teel a jël di ci jumoowu mu dimbale ñu lool ci suñu yooni faydu ñu dem nag boo xam ne liggéeyal faydu daal moog loolu ñoo ànd. amul noflaay. waaw moom ala kulli alin coono yi gàllankoor yi galgal yi yëpp dana ñëw. waaye da ngay nekk gaynde njolloor rek. waaw jéem a taxaw ci tànk yu dëgër. Cheikh Ibrahima Diouf ci démb ja def ñu wax mu ne lekk lem. waaw ak fatamtoo ànd enrif yu muñ leen ko jublu yàlla warta geestu. mu ne lem gi ci kaw garab gi. nga bugg cee lekk ne yëmb du la mat. déedéet. mu ne loolu mënta nekk. te suñ xoolee ci Cheikh Ibrahim rek. njëlbeeni faydoom. Maam Malle nettali nañu lu bare am na ci loo xam ne sax. Maam Malle mu ngi koy nettali ci cassette yi waaye am na ci lu bëri daf ko dëxëñ. mu ne parce que am na yoo xam ne daal jarut nettali. su bàyyi dajee lam daj ci yoonu faydu. bo egsi fii mu egsi. képp koo xam ne ni jóg nga ci yoonu faydu rek. da am ay galgal ak ay gàllankoor. da ngay sant yàlla te xam ne. yaa nga ca yoon wa. Cheikh Ibrahima Diouf dafa walbatiku mu ne xaste aw yoon sëgg leen seen noon yi def ci yéen ku taxaw tànk mbaax ñu bañ la. waaye dem na beneen yoon mu ne bopp train fu mu aw fa la wagon yay jaar. bon naka jekk nag. ñu bugg lu baax. bëgg a créer lu baax bëgg fee amal lu baax bëgg a dimbale nit ñi ci mbaax. coono yi dana bëri lool. waaye da ngay xam nag ne. liggéey bi mook loolu ñoo ànd. waaw moom njëlbeen gi fii moom sëñ Thiam fii Seexu Tijaan. macha allah waaw njëlbeen gi fii moom lu nekk daj nañ ko nag. waaye loolu daf ñuy biral wax ji nga xamante ne. waaw. gars yi ñu ngi koy wax ñu ne or
buñ fekkee fu ñu koy toggee. waaw da nga naan lii de yàq la. waaye lii de métti na. waaye or bi bu génnee bañ teg ko ci place bi. waaw bañ wax la prix rek doo exister. waaw alhamdulilah rabbil alamin waaye mun nañ wax ni or boobu tey jii mi ngi nii. ndax tey mboolem muqaddam yi. boo leen waxee njukkal Baay rek ñu ne la Baye Diouf. loolu am nga ko ci pays bi. yàlla defal na la ko. te yow rek la ko defal man sañ naa wax loolu. ndax buñ nee njukkal Baay rek. xel yi dafa am ci ku ñuy dem. te ci yow la ñuy dem kon coono yooyu nga faggoo woon taggoo doon ko toggoo. tey jii moo jur lii tey ba nga xamante ne. ñëpp dañuy sawar ci ñëw bés boobu. ñu gis ci sax ne ndeysaan muxaram yi bëri. dañuy ñëw ci bés boobu. te loolu dafay wane sa diggante ak ñoom. yow lan la lay def boo tourné. def lu bés bu mel noonu. gestu gis sa morom mu xadam yu bëri. ñëw teewee bés boobu. waaw ndeysaan mbégte mu rëy. mbégte mu rëy. mu oote ci Baay rek. oote ci Baay rek ñu uyu si la. waaw loolu beneen affaire la. waaw su ma toogee gis. et puis damay sentir aussi suma liggéeyu démb. résultat bi ni ko pay bi feeñalee. macha Allah. parce que man dama am alaaka ak pays bi yëpp. waaw sama sëriñ Mam Malla daf ma xamaloon mu ne. Baay amut frontière. ku koy uutal frontière da nga sonn te doo ko am. comme Baay amut frontière nag man ma tàllal loxo ñëpp. te man Baye Diouf damay wax ne. li ëpp ci ñi ñëw ci njukkal Baay. li ci ëpp. dañ maa fay si bor. tigi waaw. benn. am naa relation ak seeni muqaddam ak seeni kilifa yàgga dem ci seen daayira di fa sikar dégg nga ko léegi wër googu ma doon wër nag fu nekk ma dem te fu ma ci demit nag damay wone ne fa laa bokk waaw soo ma fekkee kër Cheikh Boubou Sy da ngay foog ne moom Boubou Sy moo ko tarbiyal nga fekk ma kër Cheikh Ibrahima Sall 91 ba 2003 kër Cheikh Ibrahima Sall fa lay xadara macha Allah dégg nga ko nga fekk ma waa kër Abdou Barham nga fekk ma man kër Cheikh Mamour Insa Cheikh Abdou Ndaw Cheikh Aziz Ndiaye man Oustaz Ali Ndaw man awma frontière ak pays bi dégg nga ko Oustaz Ahmed Ba dégg nga ko léegi nag bu ma toogee ba organiser njukkal Baay nag toog ñu wër ma gis na résultat wu wër ba ma doon wër bilaay feeñ waaw te et puis feeñal na taaru Baay te effectivement noonu lañ war a demee ñun taalibe Baay war nañoo bennoo bëggante dimbalante ku xewle rek ñëpp mobiliser wu damay yëg ci njukkal Baay loo xam ne néew na fu ma koy yëg parce que da ngay gis ay marque yu raar yoo xam ne nii néew na jamono dajale leen. macha Allah waaw ba ci sëriñ si koy waxtaanee ba ci sikarkat yi koy waxtaanee ñi koy sikar. dana raar nga gis marque yooyu daje. fudut ci njukkal Baay loolu nag bu amee damay sant yàlla rek. xam ne Baay dafa gërëm rek. macha Allah waaw parce que loolu en général ñooñu duñ daje. fu ngërmandel Baay tàbbiwut waaw dama ci kontaan macha Allah mu nekk tontu bu fasaaxa tontu boo xamante ne dëgg jàngale la waaw ndax boo ko déggee nee na njukkal Baay bi dafa ñëw dëggal li nga xam ne moom la daan def démb ak bërki démb mooy lan mooy di jugee di takk dàllam di jànkonteeg ay problème waaye di fexe di dem ci programme jàmbur yi du ma sax programme jàmbur ndax programme am la ndax moom moo woote bëgg Baay donc bu demee ci programme bu ñu tudd Baay Ñas mu fay zikkar di leen zikkaral ba ñooñu kontaan ñooñu tey ñoo ëlbatiku fekk si ko si programme am bu mu woote nam daan wëree noonu lañ ko wëree tey allahu akbar subhanallah mu nekk jàngale boo xamante ne jàngale bu taalibe Baay yi war a jàpp la keroog ndeysaan maa ngi gis benn vidéo sa xarit sa soppe si Abdou Sall Ndaw mi ngi koy wax lu mu mel nee na tant bu toll nii doo ci gis lu mat 80 personnes nee na loolu dafa ñaaw da ngay dem ci bërëb ñuy yéene bërëm bés bi sax ne su ma ko demalee xëy na day fees rek kon bu yàlla lu ma fa dem ma ne loolu moom ëpp na ci ay arif bi laa vraiment war nañ xoolaat doxale nii waaye war nañ xoolaat taxawaay yi nga wax benn wax bu am solo nit ñi xamee la ko ñi la xam démb bërki dem xam ni ku bëgg tudd yàlla nga te sa programme dañuy gis ni luy saf tudd yàlla la ndax dañuy dem ba midi di tudd yàlla ñu gis loolu vraiment dafay feeñ sa programme tey ji njukkal Baay bii nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax marque boobu noonu dinañ ko fa fekkaat waaw dama wax gaa yi ne leen suñ bërëb bi Kossy lañ ko tuddee Kossy
waaw suma dëkkuwaay. ba ma koy tuddee Kossy nag boobu kenn àndut ak man. benn célibataire laa bu yor samay daggiti mat la. tuddee suma bërëb Kossy. waaye dama leen wax ne leen jikko yee Kossy. am na benn jikko boo xam ne Kossy gi doon na ko. mooy sikar ak xaal bi ci yàlla ak bëgg yàlla ak na loolu moom nekk na fi. maa ngi leen loolu xes na fi jëmbatu rek dootu fi jóg. te incha allahu noonu lay demee de. dañuy dajale nit ñi ñu tudd yàlla ba mulkook malakut jokkaloo. tudd yàlla gi moom du fi manqué waxtaan yi du fi manqué. loolu moom ña ko doon taxawee it ñoo koy taxawee ba léegi rek. incha allah. ci tuddkat yàlla yi. waaw bokk na ci Cheikh Abdoul Karim Diak. macha allah dégg nga ko ñoom maa jara ñaan. ñooñu ay ndaanaan lañ yoo xam ne dañ leen xam ci pays bi. ay ñoom Cheikh Omar Kane Lom ay ñoom Mohamed Thiam Seyda Aïda Faye mu baay dégg nga ko Seyda Khady Diaw mu baay dégg nga ko ak ñoom Cheikh Baye Ngom waaw ak ñu bëri ak Baba Gaaj Baba Gaaj mu ngi ma naan ren incha allahu bugg na teew ci jotaay bi ñoom ñooñu ñëpp ak ñoom Niass Zakir ñooñu nga xam ne ay ndaanaan lañ yoo xam ne fallu baay ñoom ñooy ñëw di jàppalante ñun ci daayira bi ñoom ñëpp ci njukkal baay gi ñoom dañuy ñëw ak nag aussi yeneen surprise waaw parce que njukkal baay moom tout le temps dafay am ay surprise innovation daf ciy am waaw su boobaa ñu ngi koy séentu ci sikarkati pay bi mbir la moo xam ne dañ invité képp koo xam ne tuddukat ab yàlla nga ndax gàmmu gi mooy gàmmukatu sikarkat yi mooy gàmmuk sikarkat yi kon nag sikarkat yi amul kenn ku am droit ci tardé waaw ñu invité nañ leen ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw waaw macha allah mu nekk lu am solo ndax li tax ma laaj ko ndax bésu tuddkatu yàlla buñ koy wax rek tudd yàllaa tax waaw ci loolu dañ ko xam ci yow déglu nañ kaset yaa ngi fi macha allah ñëpp di ko fàttaliku buñ déggee Baye Diouf muy zikkar kon donc bu Baye Diouf wootee rek foog ñu laaj ko ndax loolu dana nekk marque bu saf sàpp ci jour ba waaye ku wax tamit bésu gàmmu wax ko war a waxtaanee ak ku ko te war a teewee kan moo war a waxtaanee guddi googu noonu nga xamante ne mooy guddi njukkal baay bi waaw waaju xam gàmmo waaju mun a gàmmo waaju donnu gàmmo mooy gàmmu gi waaw damay wax jukkal baay nag thème bi mooy la vie et l'œuvre de Mawlana Cheikh Ibrahim maanaam gàmmul ñu ci baay waxtaanal ñu ci baay Mamoun Niass ku nekk xam na ne duur kuy foye micro bu téye micro rek bu waxee ba daaneel rek ñëpp mandi waaw moom moo ñuy waxtaanal ci maamam mi mu bëgg waaw damay wax Baye Mamoud dafa bëgg Baye waaw dafa normal dafa jeex takk ci Baye chaque année nag moom moo ñuy waxtaanal gàmmu gi ñu ngi ñaan yàlla defal ko tawfiq mu ñëw ci jàmm ak salaam aussi am na ay conférence yoo xam ne dana dox ci diggante bi oustaz Ali Ndaw bu Malika da nga ko ak Cheikh Mouhamad Dramé waaw day daan na am benn ñetteelu waay buy feggoog ñoom muy oustaz Ahmad Ba da nga ko moom itamit daf ci daan def lu am solo ren macha allah gis nga ko mbir yi fekkut ko fi ñu ngi ñaan yal na yàlla yokk leeram yal na ko yàlla xare aljana kuy conférence yooyu dana ci am waaye suñ demee nag ba ca fajar ga gaynde gu ndaw gi mam Alaaji Muntaxa moom danañu waxtaanal ci fajaru gàmmu gi wax ñu moom itamit lam xam ci Baay parce que Baay moom dafa bëri ay facette kenn ku ci nekk rek daa am fooy fëllee waaw lu ñu ci indil rek ñunu allergie kuñ benn ñam ci Baay lépp lu ñu yëkkal ci Baay rek pare nañ pour lekk ko te ñoom ñooñu dañoo xam Baay dañoo dund Baay dañoo bëgg Baay dañoo xam fu ñuy waxee ci Baay waaw li nit ñi bëgg daal ñoom mun nañ koo joxe ba mat sëkk dana am nag ay ëwal Baay moom at mu jot baayam da daan teew ci njukkal Baay gi Cheikh Abdoulaye Wilane nangami at mu ngi ànd ak ñun ci bés boobu léegi ëwal Baay mu ne kóllëre googa moom wàññiwut ci dara fa ko baayam tegoon daal moom fa la koy teg su boobaa dana jógee ca Ndukumaan ñëw ànd ak ñun ci bés bi waaye xam nga ne Baye Diouf buy yëngal dara ci Baye
waa kër Malek waa kër Cheikh Hassan Deme dañ ciy saf sax bu baax sax. waaw ñoom danañ ñëw kër ga kenn du fa des njabootu maam Malek yi ay doomam ak ay sëtam ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan si dégg nga ko Mawlaa Cheikh Hassan Deme njabootam gi ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan si képp ku am jot amoo ci ngant rek incha allah bés boobu ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan si ñu ànd rek njukkal baay jërëjëfal baay bégee baay tudd yàlla ba bor set macha allah ñu waxtaan ñaanalante waaw noonu la mbir yi tëddee bés bi comme ni nga ko waxee rek sànq da nga wax benn point boo xam ne loolu mënut a ñàkk ci bés mooy bés boo xamante ne nit ñi diisaay gim diis moo tax buñ diggee ni am na ñoo xam ne buñ yégee ni sax yëkkati nga ko ñoom duñ xaar nga woo leen waaye dinañ ñëw ne kii de bés bi mu yëkkati xam nañ ne diis na waaye dinañ ñëw jàpp ci tey jii buñ doon wax ñi nga xamante ne ñoo ñëw jàpp ci bés bi ak ñoo tàmm tam di jàpp ci bés bi ñooñu tey jii fan la mbir yi toll. waaw xam nga njukkal baay moom njukkal baay mbir la moo xam ne toujours dinaa koy wax kawaak aussi ma ne leen tawfiix tawfiix la ñu bàyyi defal alhamdulilah waaw njukkal baay du weer daayira bi sax mais heure bu ñuy programmer njukkal baay gi 0 franc mooy ne ci kees gi macha allah waaye du tere nag ñu def suñuy kolo ba taxawal baas bi rek ba mbir yi baax dégg nga ko waaye pour autorité bu ñu am boo xam ne mooy jël ay millions jox ñu loolu mosta am macha allah mosta am macha allah lu demee ni monsieur le maire Alioune Sall am na fi benn année dimbale nañu ci macha allah dégg nga ko waaye pour autorité boo xam ne ni mooy dimbalante ñun yëkkatee alal def ci loolu moom amu ci suñ dërëm la ñuy dajale rek waaw toujours noonu lay demee maa leen daal nañ leen wakkirlu ci Cheikh Ibrahim buñ ci ut benn intérêt te it nag lu nit ñi war a xam dañuy njukkal baay ba njukkal baay gi tas le lendemain dépense Baye Diouf du ko am fii ci këram loolu it xam nga ba léegi loolu léegi nit mënu koo gëm damay toog njukkal baay ba pare mu am ko ay benn nit yu may oo naan ma suma wàll te fekk man yoruma dépense dégg nga ko man njukkal baay gi dama ko def rek du pour ut xaalis mais dama ko def rek pour njukkal baay waaw ñun ay nit ñu doy waar lañ wax dëgg suñu sukkalee màggal ñu yëkkati addiyee jox ñu xotti yëre jox ñu ndangam ak ndangam xam yàlla nekk ci ñun loolu yëpp baay moo ko def ci ñun war nañ ko njaaraamal rek loolu ne ko baay merci rek ne ko baay jërëjëf rek loolu moo indi njukkal baay gi waaye mais am na ñoo xam ne foog nañ ne waa ji lu nekk la ci lijjanti gis nga kër gii nii kii fii ñu defee émission bi nii année bi ma fi njëkk a toxu si dañ njukkal baay rek automatiquement ñu toxu si fi benn mu am ay ñuy wax mbokki taalibe ne leen est-ce que Baye Diouf këram googu mu toxu xam ngeen nan la demee xaalis bi mu am ci njukkal baay gi moom la jëndee këram gi waaw te Baye Diouf day luye ba léegi nii fii dafay luye nit ñi man daal yàlla dafa dogal suma mbir dañoo sawar ci suma mboj yi lool waaw dëkkale la foo dëkkut di wax yu kenn xamut yoo xam ne waaye wallahi njukkal baay gi ñun dañ ko def ngir wax baay merci waaw suñu ruux yi bu libre grâce à Mawlana Cheikh Ibrahim waaw dëgg ay weñ yu ñuul kukku lañu woon yuñ sànni ca sën bàyyi ñu jël cuub ñu or bañ mun ñoo dugal ci armoire kon dëgg bàyyi war nañ koo wax jërëjëf mu defar suñ jikko defar suñ melo tax ñu xam ni ñu war a dundeek nit ñi ni ñu war a àndeek jaami yàlla yi bàyyi may sax ni ñu war a nekkeek ñoom bàyyi liggéey ñu ba loolu ñu xam ko xam nu ñu war a jëflanteek mbindaafoon yëpp kooku dëgg dagg suñ kiiraay nag waaw dagg suñ kiiraay ñu xam yàlla di ko dund muy dëgg boobu xoolal maanaam ragalatuñ dara amut lu ñuy raf amut lu ñuy rëbëje amut melokaan wu nit di mel ba déranger ñu amut maanaam liberté totale freedom bàyyi jox ñu ko bàyyi moom war nañ tourner ne ko merci waaw loolu njukkal bàyyi gi ma ne nag am na sax ku waxoon ay ko séeréer bu xamut dara naan jàngut dara naan dafay njukkal bàyyi
man ma dem toog ak moom ne ko nag man danaa njukkal baay. waaw waxuma ko sax ne ko dégg naa nga ne nanga mag na waaye man de daa njukkal baay. ndax fi baay jaar ak man. ma nettali yii yëpp yi ma baay defal. ñu may sukkal di ma màggal di ma raamal di jël addiya di ma ko jox. tey nit gis ma naw ma lool ma egg ci ay jetaay ñu jël ca siis yu baax yi toog jox ma toog. waaye golo bu yéegee ci étage baax àndandoo moo ko yóbbu. dégg nga ko loolu baay def ci man. ma ne nag kon ma ne ko njukkal baay gi ni muy demee. damay dajale sumay dërëm baas. waaw leeral tant ba bom leer takk ay rajo. jël ay fauteuil teg jël ay boromi xam-xam yoo xam ne pays bi nangu nañ ne ñii ay borom xam-xam lañ. may leen toog leen. ñu toog ma ne wax leen ak addina bi. avant loolu nag danañ togg suñuy ñam. waaw leexal jaami yàlla yi. nee nañ melentaan ab sànqaleñ. nga dugal ko ci biirab jullit bu xiif. kenn xamut li ci nekk ci yool. ñu reer ba suur àndandoo ñun ñëpp dugg ca oto ya dugg ci biir tantam njukkal baay. ñuy sikar nag aka waxtaan di sikar aka waxtaanee bàyyi. waaw nee nañ wëlli yàlla yi fuñ leen waxtaanee yërmande yàllaa ngi wàcc. waaw Cheikh Ibrahim kooku buñ koy waxtaanee xaw ma lu war a wàcc rek. dégg nga ko ñu toog fa nag di ko def bu fajar. waaw ñu allahumma salli et puis ñu dajale fa addiya. waaw jël njabootu Cheikh Ibrahim nga fa nekk séddale leen ko. da ngay xool yooyu yëpp dajaloo ci njukkal baay. ma ne ko kon war nañoo njukkal baay. bu baax a baax. waaw bu fekkee ne ku jàngut xamoo dara waroo njukkal baay. ma fekkee woo jamono yi baay waroo njukkal baay. ma ne ko kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana ñu fekkee jamonoom. ñu ngi nii di ko tantal ay gàmmo ana ku fekkee jamonoom. dégg nga xam nga nit ñi dañoo soxor. nit ñi dañoo soxor dañoo añaan. waaye dafa am façon nit ñoo xam ne wax du leen tayal loo. dëgg la. gis nga man su wax doon ma tayal loo. 2010 lay paqueté bagage yi rek lonk ko fële. génn ci spécial 2010. at mu 10 laa ko tuddee. lay paqueté lépp rek teg ko fële waaye man. man pour faydu bi laa. man suma deret ji. di toq di walangaan. pour faydu baay bi. dégg nga ko man jusqu'à la dernière minute dañuy fayet dañuy xeex dañuy mu dara desul lu dul ay wax rek wax yoo xam ne nii taxut mu taq la fenn loolu waru laa tayalloo. dégg nga ko moo ñun engagé wu nañ. te wallahi buñ dekkee dañuy continuer liggéeyal baay. waaw ñun daal engagé wu nañ jox nañ suñ dund gi pour baay. di ñaan ngeen ñaanal ma gën a bëgg baay. incha allah loolu daal maa ngi koy ñaan fu ma toll. waaw macha allah vraiment ku dégg kàddu yi. di nga xam ne billaahi kàddu mbëggeel rek la. waaye kàddu ku dogu la. waaye kàddu gaynde dëgg. ndax gaynde dëgg. mooy waxee ni nga waxee ne. amul dara loo xamante ne. dina la yokk-yokkiloo wala mu yéexloo la ci li nga xam ne mooy delloo njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim waaye da nga wax bu am solo gannaaw ñàkk jàppale boobu noonu wala sax ñàkk autorité yu ñëw waaye terewul yow da nga def la nga xamante ne moom la yonent yàlla sa defoon mooy lan ba mu nangoo li nga xamante ne mooy Màkka dafa jël teraanga yi séddale ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon xeex ki nga xamante ne mooy yonent bi waaye tey ji yow yàlla taxaw na la sa bés bii képp kuñ ci tudd xam nga ni yëkkatiku moom nga ciy jëlee ndax ñëpp xam nañ njukkal baay ñi fay ñëw ak ñi koy teewee ak ñi nga xamante ne dañ fay nekk ci ay wàllu yàlla di fa nokki kon sa tudd buñ fa tuddee sa tur rek xamal ni yow kooku la permettre ñu tudd fa sa tur defal na la teraanga defal na la xéwal waaye comme li nga wax rek programme mënut a ñàkk nga delloo njukkal ñi nga xamante ne da nga jàpp ne boo leen ko defalee ñu am yëkkatiku ci bés bi parce que bés bi ci boppam bésu yëkkatiku la. képp kuñ fa tudd yëkkatiku nga ci nar a jëlee waaye du yow yaay dolli bés bi ala kulli xaal moo tax nga tànn ci ku mel ni Cheikh Ousmane Dieng Sall nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci pays bi. mu nekk mu xadam bu ràññeeku. kooku moom dama lay bàyyi rek nga waxal ko. li nga xamante ne moo tax nga tànn ko. alhamdulilah waaw bés bi Cheikh Ousmane Dieng da cee am cër lool. macha allah mbokki taalibe bi nga xamee ne ñëw nañ proposé ma lool. ne dañ tànn daal Dieng Sall mu bokk ci
parrain yi dama leen ne leen li ngeen def sax xamu leen fu ngeen ko jëlee li ngeen seen xalaat boobu idée bu am solo la ndax Dieng Saala kenn la ci waa kër Cheikh Hassan Deme Dieng Saala kenn la ci Cheikh Mouhamad Dramé macha allah Mouhamad Dramé mi ko tarbiyal ijaazal ko Mouhamad Dramé moo ma njëkk a jox ijaaza macha allah ijaaza Cheikh Hassan Deme Dieng Saala bi muy tarbiya foofu kër Cheikh Mouhamad Dramé fa la ma fekk mais dama gis mu nekk taalibe bu dëggu wër taalibe bu bëgg sëriñam bu jeex takk ci Cheikh Hassan Deme di taalibe boo xam ne bu jeex takk ci Baay la te liggéeyal faydu bi moom amut lu mu ci dajut moom itamit amut lu mu ci dajut jàmbaar yu mel noonu nag ñoom la ñu war a salgalee bés yu mel nii looloo tax ñu tuddee ko boole ko ci parrain yi te aussi di ko ñaanal yal na ko jik waaw nit ku baax la daal koo xam ne ni yàlla dimbal ma Dakar fii njobootam gi mu fi am yëpp def leen wax ne leen fu ngeen teew rek Baye Diouf teew fa rek mooy seen kilifa waaw dëgg kóllëre googu rafet na loolu rafet na trop looloo tax moom ñu boole ko ci parrain yi loolu rafet na trop wallaay waaye ba tey rek bu ñu xuusee ci parrain yi dinañ gis ki nga xamante ne mooy monsieur Vieux Faye grand commerçant moom it ñu ngi koy wax ne ko bés bi ci la bokk waaye dinañu ki nga xamante ne mooy monsieur Fallou Faye di grand commerçant moom tamit moom it ci bés bi la bokk monsieur le maire Modou Gueye Caaroy Kaw moom it ci bés bi la bokk waaye ki nga xam ne mooy monsieur Boubacar Ba monsieur Abdou Ndiaye directeur Sénégal service moom it ci bés bi la bokk waaye kii di Ousseynou Gueye Kaolack moom it ci bés bi la bokk ki nga xamante ne mooy Serigne Bass Amar macha allah muy xalaaka boo xamante ne waaw Serigne Bass Amar bokk mu ci vraiment ñu ngi leen wax na leen Njukkal Baay bi ci la bokk waaye ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Dieng moom it ci la bokk waaye les tiktokers de la fayda muy ñoo xam ne vraiment ay xale lañ di bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim nekk ci réseaux sociaux yi di ci def liggéey bu am solo nga fexe ba jël leen boole leen ci bés bi wan leen ne leen yéen tamit gis naa ne li ngeen def Njukkal Baay la waaye ñëw leen ci Njukkal Baay bu mag bi ngeen wane ci fësal ci seen li nga xam ne moom ngeen di def waaye waa Barxam Kamal tamit macha allah muy ñu structuré ñu bëgg xidmaal Mawlana Cheikh ñoom it ñu jar a jàppale lañ moo tax nga bëgg seen yëkkatiku moo tax nga jël leen boole leen ci li nga xam ne mooy bés bi waaye damay taxaw ci ki nga xam ne mooy Serigne Bass Amar muy waa kër Serigne Touba lañ waaye dama gis te dama ko daan dégg ñu ne Njukkal Baay buñ ko daan waajal bâche bi nga xam ne moom lañ daan defar Baye Fall yi dañ daan ñëw jàpp ci bés bi boo rombaan sax da ngay foog ni Baye Fall yi kon tey boo jëlee ku mel ni Serigne Bass Amar boole ko ci bés bi vraiment delloo nga njukkal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa kër Serigne Touba dëgg la maanaam géejawaay dañ dundin bu normal dundin bu rafet wa abtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu loolu da nga koy fekk fii ci géejawaay kër kilifa diine yi maamul xajaloo waaw waa kër suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba man yàlla def ma dimbali it aussi man façon dundit bi may dund mooy diine rek ñëpp xam nañ ne suma adresse Baay la waaye man boo xasee tudd diine rek sa mbir saf na ma ama ñoom sëñ Bass Amar suma relation ak ñoom dafa yàgg ci keppaaru sëñ Fallu fii ci tournal sëñ Assane fa la ñuy daje di naan suñuy café di déglu suñuy xasaayit dégg nga ko mbir yi baax rek ñu seq kóllëre ak teraanga goo xam ne nii moom mu ngi am bés boo xam ne dana koy faral di organiser mooy waa Barzak at mu jot muy jàngal gaa ñi nga xam ne ñu nga xaybu heure buy amal loolu rek daf koy yaatal daf ñu ciy boole lu muy def rek daf ñu ciy dugal loolu nag moo tax ma ne ren njukkal Cheikh Ibrahim gi danañ leen ci dugal dégg nga ko bañ gën cee yëg seen bopp bañ xam ne njukkal baayu ñëpp la képp koo xam ne ni jullit nga rek yow Njukkal Baay am nga ci cër waaw dëgg-dëgg ñu ay dëkkandoo yu rafetal lañ ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla defal tawfiq sëñ Bass Amar suma xarit dëgg la ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaye ku wax parrain yu góor yi da ngay dem ci marraine yi waaw marraine yi nag ñu ngi ciy gis soxna Sayda Awa Ndiaye macha allah moom it ñu ngi koy wax ne ko ci bés bi nga bokk waaye kii di Sayda Ami Ndaw moom it ñu ngi koy wax ne ko ci bés bi nga bokk waaye kii di Sayda Mam Anta Seck moom it ñu ngi koy wax ne ko ci bés bi nga bokk waaye kii di
di Seyda Roqi Ñaan moom it ci bés bi la bokk waaye kii di Seyda Abi Mbay moom it ñu ngi koy wax ne ko ci bés bi nga bokk waaye ñu ngi tëjee ci ki nga xam ne mooy Seyda Bintu Rasoul moom it ñu koy wax ne ko yow yaay borom bés bi ndax Rasoul fu ñu ko tuddee rek yow yaay borom bés bi vraiment ñii ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu am tawféex am taysiir mën a teewee bés bi mën ci am li nga xam ne moom nga leen ci yéene mooy lan mooy yëkkati ko ci saayir ak ci baatin waaye ko wax programme wax hommage yi nga xamante ne ñoom war nga ko rendre waaw maanaam dama daan faral di wax waa Kossy ne leen feek ñu ngi njukkal Baay rek ku ñuy rendre hommage dafay doog kilifa goo xam ne dafa àndoon ak Baay macha allah démb ca Kossy macha allah maanaam kàngam yi nga xam ne ñoo daroon Baay maa ngi leen suñuy njukkal Baay rek dama ciy tànn kenn rendre ko hommage njëkkee naa ko ci suma buntu muy maam Malle Thiam Cheikh Ibrahima Diouf Cheikh Hassan Dem maam Ibra Fall dégg nga ko kàngam yooyu bu maa Abdou Niang moo ci mujj xanaa Oustaz Ahmed Ba waaye bu ren bi dama toog rek suma xaatir bi dem ci kóllëre ma ne ren daal rendre hommage bi moom dama koy feeñal ci kóllëre macha allah suma maam bi nga xam ne moo ma yar nga xam ne amu doom baw fi dara dégg nga ko man may doomam ci kaw suuf te man bàyyi laa am ma ne dinaa ko rendre hommage ci digg géejewaay ñu ñaanal ko yàlla loolu rek laa ci jublu pour ñu fàttale ko ak ñaanal ko yàlla muy Teddi Diop ca Weloor séeréer dëkk boobu nga xam ne foofu laa yaroo dëkk boobu nga xam ne mooy suma lépp ak ki nga xam ne ni mooy Baye Mass Mbodj moom itamit muqaddamu Mawlaa Cheikh Hassan Dem la woon dëkkoon Weloor Mass Mbodj moom itamit bokk na ci ñi may rendre hommage ren ci njukkal baay gi waaye dafa am jëmm joo xam ne dafa nekkoon ak man fii ci kër gi baayam moo ma yar muy Mooda Ndiaye léegi moom dafa gaañu bu yàggut dégg nga may leen nag kon dafa war nag ñu moom itamit ñu boole ko ci ñu rendre hommage ak suma soxnay sëriñ maam Yacine Bitey ki nga xam ne moom moo doon soxna maam Malle Thiam di soxna soo xam ne ku baax soxna soo xam ne ku uuf taalibe yi ma ne daal rendre hommage bi ren daal kóllëre lay feddili rek ñooñu ñi nga xam ne ñoom lay rendre hommage ci njukkal baayu ren gi waaw ñu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy tëjutu émission bi xam naa ne waaye balaa ñuy tëj rek dañuy wax ne programme bi dañ bëgg ñu fàttali ñu déroulement wu programme bi ndax vendredi lay tàmbali ak xadaratu juma wala samedi ci boppam lay tàmbali. waaw alhamdulilah dafa am suñu wëllëre bu mag. kóllëre boo xam ne man comme li ma la wax rek. yàlla dafa dogal fii wallahi boo génnoon wër di laajte tariqa yi foo ci dem rek boo tuddee Baye Diouf rek ñu ne la borom baax la ndax man dama am relation bi yëpp la Baye wax rek maanaam balaa maa xam ne tijaan laa daal waxtu laazim jot waxtu laazim jot waaye man daal kenn laa ci jullit ñi man façon dundin googu laa dundee fii ci biir Géejawaay dama am léeg-léeg waa ci waawoon dañuy sikar ba mu yàgg rek ma téye suma kurus rek ñu seen ma ci seen biir jox ma chaise ma toog léeg-léeg ñu terangale ma am waxal sax ci Baay Faal yeeg ci murit yeeg ci fépp laayeen yi loolu dafay am léegi nag dafa am koo xam ne jàngkat bu mag la ci waa kër suñ maam Haaji Malick ñu koy wax maam Ndiaye waaw daayira bi ñu mujj a def dama ne ko suñ xadara bi nga xam ne moom la ñuy jiital avant njukkal baay gi ren yow laa ko darajale yow yaa koy présider maam Ndiaye nag moom nit ku baax la koo xam ne nii ku daaw njukkal baay gi mu ngi ko fekk fa Cheikh Tidiane waaye foofa la toll def vidéo di publier njukkal baay gi te ñu ñaanal ren yàlla fekk may ko mu fekkee ko ma ne ko nag kon yow la ñuy darajale affaire kon aljuma la programme bi tàmbali incha allah fii danañ fi def xadara bu mag incha allah ci jiital maam Ndiaye ak mboolem kuy soppeem rek dégg nga ko noonu lay demee ci aljuma ji bu samedi danañ xëy jàng ay kaamil waaw xam nga pay bi moom seen mbir alquran la danañ jàng alquranul karim
suñ jàngee alquranul karim nag ba pare après jublu ci teertu gan yi ak dalal leen buñ añee ba pare waaw suñ demee ba ca ngoon nga nag li ñuy def mooy reer rek suñu reeree gaa ñi sañse ñu jëm ci tant Njukkal Baay waaw dana fekk ñoom Abdou Karim Diak ñoom danañ maye avant première ak ñoom caam ak sikarkat yooyu danañ jiitu foofu di tàngalaale damay wax ne Njukkal Baay sikar du manqué mukk bu leen bàyyi xel mukk Njukkal Baay sikar di ci manqué loolu moom du am macha allah te it nag am na benn façon waxin bu nit ñi waxee naan Njukkal Baay ku amul carte boo demee doo dugg loolu amu fi loolu it dinañ ko leeral waaye nag dafa nekk ne gàmm goo xam ne ñëppay ñëw waaw yow nga toog sa kër nag ba 2 heures du matin 3 heures du matin 16 ya fees waaye boo ñëwee ci gannaaw ngay taxaw nag dëgg yàlla boo buggee nag foo toog waaye teela la ñëw nag na nga fexe boo gis Baay Maamun buy dugg ci sant bi na nga fexe boo gis Cheikh Mouhamad Dramé ak waa kër Cheikh Hassan Dem waa kër Malle Thiam bu ñuy dugg ci tant bi Cheikha Aïda Faye buy dugg ci tant bi dugg yooyu ma ne xataa bu soldaar yi maaj yëkkati drapeau Baye Niass bi fexe loolu fekk la ci biir tant bi su boobaa da nga am place bu baax da nga toog teewee affaire yi normal mais xam nga nag boo tëddee ko xam nga Njukkal Baay bokkut ak gàmmo yu bëri fii ay toog ba 3 heures du matin ñu ñëw ay 4 heures du matin déedéet Njukkal Baay 1 heure 0 minute la affaire yi déclenché 1 heure 0 minute la géwéli Baay bi dugg ci tant bi da nga ko ñu yëkkati drapeau Baay dootut sedd nag ba ñuy allahumma salli dégg nga ko loolu nag dafa laaj kepp teel a ñëw waaw mbiri dafa laaj teel a ñëw bu fekkee teeloo ñëw it buñ la poussé ca gannaaw nag ne la taxawal fii man daal li ma wax mooy bu 1 heure passé kuy ñëw boqaaleel sa basan waaw di nga am pour am foo toog soo ñëwee lal ca gannaaw toog déglu l'essentiel rajo yi danañ la ko jox ba mat sëkk waaw dara du manqué incha allahu sikar si dana wax naa ñoom soxna Ayda Faye ak Khady Diaw ak ñoom Baye Ngom ma ne leen xamrul halal na ngeen ci jël ay butéel yu bëree bëri nag xamas bu ngeen di dugg ci sant bi daal dañ leen omat bu ngeen waaw su ngeen ñëwee mul koog malakoot jokkaloo ngeen xeddi baas bi te bu boobaa dafay ànd ak waxtaan yu neex Baye Mamoud ba mu jël naan waaw saf Baye la ilaha illallah Njukkal Baay dara du lewet waaw incha allah ñu ngi ñaan ñëpp ñëw ci jàmm jërëjëf sëriñ bi xam naa ni instant bi dugg nañ ci Njukkal Baay te fekk yegseegul di leen fàttali ne incha allah rabbi Njukkal bi ñu ngi ko jàpp le 14 décembre incha allah 2024 man moom lim lañ ci mën a wax mooy bés bu jarul tardé la bés la boo xam ne képp ku yàlla mën loo nga teew ci ndax bés la boo xam ne bëriwut Sénégal ñëpp ñi ngi def gàmmu ñëpp ñi ngi def lii waaye tuddee bés Njukkal Baay loolu bëriwul ndax na la doy rek ne buñ nee Njukkal Baay rek dana xanaa ca Baay Juuf ba nga jëm ndax loolu yàlla terale na ko te nit nag bu ko yàlla teralee jox ko dara mu moomal ko boppam lu la war mooy nga nangul ko ñun pays bi yëpp nangu nañ ni Njukkal Baay buñ ko tuddee Cheikh Baye Diouf moo tax ñu koy wax kon yow loolu sa way la budul fay way la boo xamante ne Baye moo la ko may ngir ngir coono yi nga xam ne wax nga ko fi yëpp ne jànkonte nga ko dund nga ko ci li nga xam ne moom mooy wooteel ki nga xam ne mooy faydu bi ñu ngi remercier bu baax sunu PDG nga xamante ne moom lay faral di àndal ci liggéey bi lu ci ëpp muy Omar ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko yàlla bu baax waaye di ñaanal waa daayira bi nga xam ne ñooy Kossy Dakar samay xarit ñoo ci nekk samay soppe ñoo ci nekk samay nit ñu baax ñoo ci nekk waaye dama ci seppi kenn rek tudd ko muy Arona moom ma ci gën a sonal moom laa ci gën a amal xalaaka laa ci gën a yeb muy suma xarit muy ku baax Arif Billah la man dama am ñoo xam ne taalibe Baay laa leen di tuddee waaye dafa am ñoo xam ne man Arif Billah laa leen di tuddee moom nag dafa bokk ci ñi may tuddee Arif Billah ndax jeex gim jeex ci yàlla xool bi nga xam ne mi ngi koy xoolee mbokku taalibe moom na xam ne nit nga rek mu jàppala wàccee la sa wàccuwaay di jëflante ak yow jëflante bu rafet te loolu tegtal bi mooy sëriñam moo mat sëriñ nit ki vitrine sa sëriñ nga taalibe mooy wane sëriñam am na melokaan yoo xam ne boo ko melee rek dañ naan sa sëriñ moo tax waaye ñu ngi lay wax ne la sëriñ bi tàggat bi nga xam ne yaa ngi koy tàggat taalibe yi alhamdulilahi rabbi alamin sàngara si nga leen di jox bu foor bi la ndax buñ ko naanee rek
dootuñu ràññee kenn lépp la ñuy jël wàcce leen seen wàccuwaay. donc yow kii suma waa kër Serigne. Mouhamadul Makhtar Ka. macha allah waaw. maa ngi leen di invité. leen ci démb rek gaa ñi dem nañ buubu ca Baba Makhtar. jox ko lettre macha allah. Cheikh Abdou Ndaw. suma kóllëre dëgg la. dëgg xarit dëgg la. dégg nga ko ak Cheikh Mamour Insa. macha allah ñu ngi koy ci bés bi. ñoom ñëpp ñoom Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye. macha allah dégg nga ko ñi nga xam ne daal. ñu ngi ci pays bi fii di ay muqaddami Baye. macha allah bawuñ kenn. macha allah. waaw ñu ngi bëgg daal ñëpp ñëw. te jàpp bés bi comme seen bés. dëgg la Cheikh Abdou Ndaw nag maa ngi koy félicité ci waxtaanam boobu. oo naa ko téléphone sax am na solo trop. parce que man bu nit defee benn affaire ci pays bi. mu óor ma ne ma lii daal maanaam Baye yëngu. waaw. damay oo borom. ndokkel ko. félicité ko dégg nga ko dama ne ko amut sikk ne. sa kaddu gi kaddu yu Baye Niass. dëgg la. wallaahi wallaahi sa kaddu gi kaddu yu Baye Niass. macha allah li mu wax dafa am solo. trop gis nga njukkal Baye gii nii. am na yu bëri ñoo xam ne dañ doon lekk seen gaañi sax ne bu leen ca dem bu leen ca dem. waaye man bi mu waxee li muy wax. Cheikh Abdou Ndaw damay ree parce que man fii ci pays bi bëri na luñ fiy wax. man dund naa ko bu yàgg. ndeysaan waaw maîtriser naa ko. Cheikh Abdou Ndaw nag. loolu mu wax noonu. xolam aju gim aju ci pays yàlla bi. dëgg la aju gim aju ci Baye. moo tax mu wàccee ko ci moom moo ko tax boo xoolee ni mu waxee sax da nga xam ne affaire bi da koo fidd. dëgg la daf ko métti. loolu du lu war a am. dëgg la taalibe Baye ñu war a nekk benn. dëgg la àndoo benn bëggante. dëgg la mais it yow mën a def rek pour yàq sa morom pour am loo wàññi ci ay mbiram yow yaa ngi ci. amul njëriñ ana Baye loolu du Baye. amul njëriñ loolu du Baye loolu boo ko tuddee Baye du Baye. macha allah ku la ko mën a garanti li du Baye. dëgg la Baye mooy dégg nga Ibra Sotu lañ ko ooyee. ca njëlbeeni biram Ibra Sotu. puso ak wëñ. ndeysaan li leen tax a jóg mooy. ñaw jël fii morso dajale. takkale leen ñu tuddee ko darab. ndeysaan dégg nga ko mais yow. taxawee maqaamay lañ sa rek xotti di diviser maa ci xam ñoo xam ne dëkk bu ñëw fekk daayira Baye sosu fa sax danañ fexe bu buuxante boo créé fa seen daayira boobu dégg nga ko loolu baaxut dëgg la dañu war a àndoo bennoo te wax dëgg fa yàlla maqaama biñ xes taxawee kenn waru koo oote ba pare di feeñal leneen dëgg la waaw suñu àndooyee bennooyee sëñ bi dina am solo doole jàng ci Cheikh Ibrahim de waaw kon macha allah ndokkeel Cheikh Abdou Ndaw bu baax di ko ñaanal yal na yàlla defal ko jàmm macha allah waaye di ñaanal beneen yoon suñ soppi Oustaz Ahmed Ba macha allah yàlla yokku leeram yàlla dogal na njukkal Baye gi da daan dajeeg seen programme bogge bi dëgg la waaye ren yàlla dogal na programme bogge bi le 27 la moom mooy waaw kon waa daayiratul ula ñoom ñëpp incha allah ñu ngi pare njukkal Baye gi waaw ñoom ñëpp awal Baye ñu ngi pare njukkal Baye gi Cheikh Mouhamad Dramé Medina Baye ak njaboot yëpp maa ngi oowaa Sokone nag di oowaa Xelkom di oowaa Welor ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo fu mbokk yi nekk Taïba Ndioufène Kër Yoro macha allah Medina Baye bawuñ kenn képp koo xam ne nii yaa ngi askanoo ci Cheikh Ibrahim rek ñu ngi lay oo ci njukkal Baye ndax njukkal Baye ñëpp la maa ngi ñaan nag fépp fu waay mën a déparé di ñëw yal na nga egsi ci jàmm amiin yaa rabbi boobu yal na bu fi pusa rek okk dit yal na ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ànd ak fajug aajo ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim wa axiru daawaana alhamdulillah macha allah vraiment kaddu yi am na solo woote bi daal mi ngi noonu na ko ñëpp xam la 14 décembre incha allah rabbi fii lay amee ci géejawaay ñu ko ñëpp waajal te xam ne bés la boo xam ne képp kuy wuyoo ni taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim nga bés bi yaa ko moom waaye képp kuy wuyoo ni taalibe Cheikh nga bés bi yaa ko moom waaye képp kuy wuyoo ni jullit nga bés bi yaa ko moom ndax kiñ ciy delloo njukkal liggéeyal na ñooñu ñëpp liggéeyal na diina l'islam liggéeyal na tarixa tijaan liggéeyal na faydu bi kon mbokk ñu xamee ko noonu seen mbokk seen xarit bëgg Baye képp moo leen doon présenté plateau spécial bi nga xamante ne dara waral ko woon lu dul wax leen ne nañu waajal bés boobu nga xamante ne mooy njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim le 14 décembre incha allah fii ci Géejawaay kon boog na ko ñëpp waajal bu soobee Cheikh Ibrahim jërë ngeen jëf la ilaha illallah tey njukkal Baay la ilaha illallah njukkal Baay wóor la ilaha illallah
baaya wóoru la ilaha illallah la ilaha andandoor bi baay la ilaha illallah la ilaha